salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. kon ñu fas yéene continuer suñu leçon numéro 29 tadrib numéro 5 kabura kabura kashura kashura zuba zuba qaruba qaruba hazuna hazuna zarufa zarufa azuma azuma shaqula shaqula saghura shaghura sahula sahula صعب صعب حسنا حسنا. léegi kon ne comme formation accélérée lañu wax incha allah tadrib numéro 6 yasa'u yasa'u yada'u yada'u yaqa'u yaqa'u yada'u yada'u yarisu yarisu ya'izu ya'izu yaqifu yaqifu ya'idu ya'idu yashiqu yashiqu yazinu yazinu yasilu yasilu yafidu yafidu. léegi ngeen xool différent yi bu baax a baax a baax comme xaraf yi ni ngeen di bindee su jokkoo si xaraf yi rek yu mel noonu parce que yooyu dañu si bàyyi xel bu baax a baax mën naa ne moo si ëpp solo sax mooy tax ëllëg di la permettre boo jàkkaarloo rek nga xam lan la mais moom compliqué wul noonu la fay defee rek gis nga baax bi suñ ko bindee moom dong ak baax bi suñ ko bindee moom dong ak suñu dafa jokk si benn xaraf bi am différent gis nga ni mu jokkoo fii nii baax bi ak xaar moo bi nga ni mu amee tuuti différent mais ñoom moom xaw nañoo ndóol mu dee naag yeneen xaraf yi léegi soo xoolee comme nu bi moom baax bi moom ñoom ñaar ñoo bokk àtte à chaque fois ñooy bokk ni leen di bindee même su nekkee su jokkoo xaraf ak su jokkoo xaraf mais baax bi niñ ko bindee nii waaw allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim